Wagaay rappeur yi ancien rappeur et rappeur yu bes yi nenañ dem nañ mais dañoo ñangal ndax bo gisé Simo griffu ñu ñangalé ak gaam bi nekkon fukken coup ñangal nañ dé nenañ dañoo ñangal dem nañ mais dañoo ñangal mais li lepp xam ngeen ligéyu kan la Tafa Tafa bi def marmette bi keur li lepp mom moko créé Tafa sonal na sénégalais Tafa ci intérêt képp lay dox Tafa lepp lu muy def ay marmette bi keur ak lepp ay door la Tafa sonal na sénégalais li lepp ligéyu Tafa la waye yeen ibou ndafa dalen saraxé yeen rappeur yi fa defon xoma nak lo len wax ak mom mais saraxé na len ni mu def parti politique yeneen yi la len def saraxé na len sen carrière diyan sen carrière diyan saraxé nañ len rappeur yi la wol yeen ñak ndey jom yeen do len day roussa ndaga balen de premier nak ay simo yo do rouss yo fi len di jax affaire fobé sénégalais nan du yaw yaw ya doon liggé ci fobé yaw jappal la ci marche bu la tenu tire tour la ba ci ginnaw gi dag amo len lo len di def mais ngeen di ñew debu di dem ci Macky Sall pour mu réserver len xaliss ngeen doon outil mais troisième candidat Macky Sall wourna alcorane kari yeen and ngeen ci nga nga benen yow lay waxal nak yow ba gi de mon jaay nga fi genn di xulo wa akhul bi ba nit ñi di la jappalé di la deglu mais yow jaron day deglu na yow seydane ciom ali sar nak ñoo ci deg gaay na ya ngay jël mais lool bis bu léré yow xol di nga doyal lool la ci may wax ak yow nak man dama xamul ñun ban sénégal la ñek dama dama mënul comprendre bi politiciens yi di satisfaire milliards hein wala jamono ko bu lu fi am satisfaire milliards c'est d'euros bi sénégal yi di souffrir hein ay mamour diallo ay yeneen politiciens satisfaire milliards yeen ay révolutionnaire ngeen askan bi ngeen fi nekkal yeen rapporté yeen yor baaru askan bi wara wax ci loolu waxo la ngeen ni ñak ñak lu fay rek dem ci Macky Sall mu leen recevoir ngir benn wété bu ngeen fay am mais na nga xamal benn affaire nga Macky Sall lu leen mën di dox bo lu ko lekké xamal ni du res yag yag da ngeen koy fay fi amu fi Macky Sall di may di xaar han mu lek ko mu bari lool nga dem xaar da koy gën ndax Macky Sall limi may momu xaar asal bi lay sakki diko may dila ko may yow nak dégg lu ba nak yow Simo yow yasi gëna ñak jom yow Simo yow fi da am trafic ay fobé gaay jappal sénégalais yi ñepp juk tek sen tan yeneen kii Simo Macky Sall da koy fexal ndax lu muy contact Macky Sall tay nga xëy dem wuy di Macky Sall fii nga dem ci benn marche objectif yi jàpp la dóor la ba sa ginnaaw mu yëpp dag sénégalais yi di ko mbéjlu amul loo ñuy fay gis day la rapport yëpp yóbbu leen si Macky Sall di ko uti xaalis xaalis mën a ma yóbbu da ngay nag yéen gëmoo leen seen bopp di ñi de ngeen amul si boppam yéen rapport yooyu ay vrai imbécile ngeen yéen ma daw leen sax di leen wo woon a sax wóyoo leen ko naa ay rapport ngeen du du seen bopp da ngeen fi nekkal imbécile yi ngeen doon mais nana xamal dara yow dege ji ah ak malade yi ak ngaaxa beleen nag yéen ay vrai nafiq ngeen mais nag bu leen Macky Sall may bu leen yaa da ngeen koy lekk mu resee noonu ngeen topp ay seytaan ngeen rek